assalamualaikum mbokk yi kamba mag bi mi ngi waja tambali ci pap malik ñang ñu gën ko xam ci ness ahmed diop ñu gën ko xam ci ama balde ñi def presentation bi ama balde yëkëti sa loxo ama balde kokoy ama balde ness yëkëti sa loxo kokoy ness ayo kamba bi ne dem arach ama balde ness ama balde ness ama balde ne jappal rañ attention ness ness ama balde ness ama balde attention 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 eh takale takale dar bi atana olal ness kay ness noko daré ha ma ngi jël ma daniel ko tak bi nga jël nga ko way supporter ness yango ah mer bi sax ness la supporter mer bo ngeen gis